jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi abonégul aboneel ngeen commenté like suñuy vidéo. asalaamaaleykum mbokk internet RTV Dakar niñ leen koy defaree di leen jox xibaar yu wér te wóor moo tax tey jii ñu ngi fii ci Soto mu ngi si région bu Kaffrine département Kaffrine nekk si commune bu Kàccat mais boo taxawee Soto tey fii sa yaram dana daw ndax baykat bu bay ba heure bii mu naaf ko def ko ñetti naaf ñu ñëw taal ko mu tàkk ba jeex te si semaine bi ñu génn amoon na fi ñu taal fi ñeenti naaf tey ñu taal ñetti naaf muy juróom-ñaari naaf te ba tey amaguñ ci solution moo tax tey daal biñ doxantoo ba Soto boo ñëwee fii xam ne yaram daw na parce que dëkk yi nga xam ne wër nañ Soto yëpp Kaffrine nag yi leen wër yëpp tey jii génn nañ ba mën nañ am ni daal bu dul woon ak ñoo xam ne am nañu kilifa tey mën nañ ni musiba dana fi am ndax xol bu tàng daal la gone yi génnee instant yooyu képp koo xam ne dajee loon ne moom koo xam ne ñaaw na ci moom njort rek musiba dana fi am kon daal xam naa ne nag si li nga xam ne moom lañ gën di jàmbat daal mooy autorité yi taxaw si ba lii daal dakk parce que bëgguñoo fajal seen bopp te mbir mi mu ngi jéggi day ndax bi mooy ñaari yoon te metti na lool ay 21h daal lañ ko taal affaire bi metti na lool naa fi tàkk ba jeex wax dëgg yàlla boo fi taxawee sa yaram lay daw yokk internet RTV Dakar. jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar yow mi abonégul aboneel ngeen commenté like suñuy vidéo.